plus importante pour stabiliser le pouvoir qu'on a confié au président Diomaye mën koo jox les outils pour mu def liggéey bi mu war a def moo tax élection bu am solo la lañ ca fas yéene def nag looloo waral meeting bii ñu daje tey dégg naa sax ñu bëgg a intoxiqué nee nañu am na lu xew Bakel waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale dama ne confusion de genre baaxul de Bakel lañ fa war a def nañ ko ba mu mat sëkk nit deewu fa ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee xale boobu Kidira la ko dalee Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen ñi ngi xool ndax du origine criminelle Bakel nit xiifu fa ndax gouvernement bi yóbbu na fa ceeb bu doy sëkk ak diwlin ak suukar ak lépp Bakel nit fanaanu fa ci mbedd mi parce que yóbbu nañ fa ay tente armée monté na fa un hôpital kenn ku ne soo soxlee faju ñu ngi lay faj ba pare gouvernement bi dégagé na une enveloppe de 8 milliards pour mën a taxaw ñi fa nekk kon loolu amul benn rapport ak li ñuy def fii tey li ñuy def fii tey c'est un exercice de transparence politique mooy guléet parti nekk ci nguur ne duma jël dërëm gu jóge ci nguur gi waaye ñun ñooy dajale li ñu am dem defi suñu campagne du ñu yóbbu oto nguur du ñu yóbbu xaalisu nguur loolu moo ñu dajale fii loolu amul rapport ak Bakel ñun sous notre magistère du ñu seetaan benn sénégalais barki démb gis ngeen Amadou Chérif Diouf mii yor finance su parti bi di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur dem na Libye la fa newoon ci ay sénégalais ñu tëj leen foofu ci ay kaso dans des conditions difficiles yeb na leen ci avion delloo si leen fii ci réew mi. gis ngeen président Diomaye dem ba léegi yéen a ngi ko gis diggante Kédougou Bakel ak feneen mu dem taxaw population yi jamono ji may wax ak yéen depuis midi am na avion boo xam ne 310 sénégalais la ñu jëlee Liban ña ngay dellu si fii Sénégal te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport musuñoo toog di seetaan sénégalais loolu amut kon ñi bëgg a politiquer la misère des sénégalais ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique mënuñu dajale ñetti nit dem nañu élection gis nañu résultat ba ngir yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des sénégalais mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen sénégalais yi dañoo yeewu ku am sa programme politique wax ko sénégalais yi bu leen doyee ñu woteel la waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi barki démb immigration clandestine lañ jëloon immigration clandestine depuis ñaata année la am fii ci Sénégal est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bëri di dem parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk yematuñu ci police ak gendarmerie waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah am na ñuy waajal dem parce que notre jeunesse on ne va pas la laisser se faire engloutir par les océans duñ ko def fii ngeen di toog ci réew mi ñu ànd liggéey réew mi dootuñu bàyyi kenn mu dem kon ci campagne bi ñu dëgmal lii ñu def tey lu am solo la ci te dinañu continuer collecte yi gëm naa ni balaa dimanche prochain ñu war a dajale campagne bi ñu war a démarrer campagne bi incha allah dinañ ne militant Pastef ak sympathisants yi mobiliser nañu 1 milliard pour la campagne de Pastef man gëm naa ko mu des nag ñu war a dem ci campagne bi ren dinañ ci def ay innovation yu am solo mooy yéen ñëpp gis ngeen barki démb ñu présenté leen li nga xam ne lu am solo la mooy la vision 2050 mooy le master plan décennal mooy le plan d'action quinquennal xam ngeen ñeen présenté nañ leen ko
àdduna yépp dëppoo ni gis-gis bi buñ ko appliqué Sénégal décollé définitivement du gis ngeen ko loolu mooy suñu campagne ñun moo tax ma jël décision ne campagne bi dañ koy def autour des 8 pôles ndax ni ñu tëggaate affaire bi c'est 8 pôles de développement mooy li ngeen di gis ci carte bële 8 pôles yooyu pôle sud pôle nord pôle sud-est pôle nord-est pôle centre pôle ouest 8 pôles yépp laa bëgg ne pôle bu nekk dinañ fa def ñaari fan yooyu dina am benn fan boo xam ne dañuy wër sillonner pôle bi rek def ay caravane saafonteeg population yi waxanteeg nit ñi deuxième jour bi nag moom la ñuy organiser ci pôle boobu un giga wala un terra meeting boo xam ne dañ fay dajale wax waa pôle boobu lan la ñu fas yéene war def ci pôle boobu ba suñ ci paree pôle boobu dina jóge ci ndóol dem ci naataange loolu mooy campagne bi. bëgguma ñu nekk ci campagne yu dàggasante wala campagne yu xaste ñun ñoo takk càq bi naga ñun programme la ñu am gis-gis la ñu am loolu la ñuy campagner moo tax kenn ku ne ci yéen bu ci kenn xeeb boppam jëlal document bi lire ko xamal li ci nekk yow ci sa bopp nekkal un acteur de vulgarisation et de communication de la vision 2050 lii mooy doon suñu campagne kon bis ni ki tey le message que je veux lancer à tous les militants et les militantes de Pastef lenn rek moo war a doon suñu yitte mooy tabax réew mi wax luy jëriñ réew mi liggéey lu jëmale réew mi kanam am na nag ñu jàpp ni fi Sonko jaar ba egg war nañ faa mun a jaar yegg ñoom it defe naa booy ñoo naan Sonko sonkolu waaye ñaar laa leen ciy wax ñaar bi ci njëkk mooy homme politique da nga war a am identité propre da nga war a xàll sa yoon waroo nekk ci toppandoo ak bëgg a niroo mais da nga war a génne sa gis-gis génne sa méthode ñii dinañ ci ànd ñële duñ ci ànd mais ku la xool wala ku kii mun nañ kii li mooy identité politique am ñaareel bi ma ciy wax mooy ndongo buy topp sëriñam war naa def ndànk de ndax sëriñ bi lu mu la jàngal rawati nag bu dee jàngalu la sax dina am benn xadis bu mu téye joxu la ko wala benn bind ci fiq boo xam ne téye na ko te joxu la ko moo tax ñu war a def ndànk torop kon bis ni ki tey nañu orienté wu ñun waa Pastef rawatina ndaw ñi nga xam ne yéenay borom réseaux sociaux yi yéenay borom réseaux sociaux yi nañu orienté sénégalais yi mën nañoo ràññee. Qui fait que sur l'exercice 2017 nous avons accusé un gap de 161 milliards sur les recettes fiscales. Vous ne le démentirez jamais. Et ce gap-là va vous poursuivre. Et à la fin du premier trimestre 2018, on est déjà à un gap de 40 milliards sur les recettes fiscales. Ensuite, nous avons, et nous l'avons démontré, puisque personnellement j'ai saisi le FMI et je vous en ai fait ampliation, que sur les années passées, vous avez fait un dépassement de l'ordre de 216 milliards sur les ressources extérieures. Et c'est extrêmement gravissime, ça veut dire que tous les chiffres que vous nous donnez, nonobstant votre rengaine habituelle sur les notations ou je ne sais quoi, tous les chiffres sont faux. Merci beaucoup, Régis. Et voilà les causes de la difficulté. defe naa
vidéo yi sénégalais yàgg nañ koo seetaan waaye li ma leen bëgg a wax pour daaneel mooy nitu Pastef ak képp koo xam ne allié Pastef nga nañu orienté wu ñun ci suñu agenda bopp bañ a nekk ci réaction parce que loolu ñun ci ñun lañ ko jàngee fi ñu jaaree Macky Sall ak nguuram ba egg si fii ku yaakaar ne mën nga ñu fa jaarale ndax nga sa bopp nañu yeneen méthode moo gën moo tax jaruñoo perte temps jaruñoo tontante dama bëgg bis ni ki tey ñëpp nañu concentré wu ci vision 2050 master plan 2034 plan d'action 2029 intoxication bi nag léeg-léeg mu laaj tontu waaye nañ ko def ci niñ ko war a defee te duñu dugg ci wàcce suñu bopp ndax weesu nañ foofu bi ñu toogee ba léegi nag ñaareelu argument bi nga xam ne ñu ngi koy essayer utiliser mooy bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni am na ay scandale yu am ci suñu nguur benn scandale amu ci zéro scandale du dossier ONAS Cheikh Tidiane Dièye du dossier Azer d'ailleurs Jean-Michel dama bëgg nga yéeg fii xam ngeen lu ma bëgg dama bëgg Sénégal yépp rawatina yéen la jeunesse JPS vous nous avez donné des raisons d'être fiers de vous à travers ce jeune homme qui est ici présent dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko